mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot video yi bayeko fi ci Morolan TV da ngay bëss fi ñu bind s'abonné bo noppé tek ci cloche bi waaw man ma la déya dami ibrahima diouf lañ lay wax mi ñu ibrahima diouf bo tay ñu mor diouf yalla ñu am na tam deng mi limu fam alba ni mi tembe de ñu ko fam alba mi tembe de il lu dawul le fadu ko le leh nak waat be fam alba mi me wax gribe mi no sante wa di barki sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam alaj malik koy kelo ki señ babakati fu yuri señ alba chomban alba chomban radiyallahu anhu dem bi ko yok leer bu baakha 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 mo won daru alfa mepp bo won dut beben dut beben mo ne daru alfa kep dut fam alfa dagam bu dag goron emal gowut ci lan taxu ci lan jor hay dagga sangara gijor ci boj palofun palu fey hay jakal lous morola jap ngay wa gërem no bepp dem ko xabra ayen di barki sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam mam alfa chobar no xamni dera no xamni dera dem ko yok leer bu baakha ba no xamni dera bané bo sowo de tombe mi nawona aro bera mam alfa chobar radiyallahu anhu wallahi dem ko par leer wona yi ciak nak waye mam alfa chobar di yino bané seigne babakar ci wadé wadé mam alfa chobar ban seigne babakar ci wadé ngik fal ngik kenbil ngajaga jelek pal jelek wolof guy jama nutu fam paté ker samba yasin bo bepp seigne alfa chobar rek yalla bu an ginaaw ko seigne alfa da jumaay ottu ndut de rek seigne alfa chobar ginaaw ci yalla seigne alfa chobar da ra yippu ko dem ko habra ayen meena jinde fu ne won allahu akbar allahu akbar allahu akbar wa ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah dem ko habra ayen rek barki ci nawam jerejeuf era jerejeuf Morolan TV la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel